asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi seen mbokk Ndiaga Dioum taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam maa ngi ñëw tey di leen wax ne jàkka ji nekk gaawaan booy dem Daaru Salaam ci kaw tali bi bu ku baax moo ko tabax ku ñuy wax Serigne Cheikh Dia yal na yàlla dolli yërmaandem doomam moo fa nekk léegi sëñ Cheikh Abdou Dia di ko taxawu ak mbokk yi fi nekk jàkka jaa ngi nii mu dem ba jàkka ji ràpp ci kaw peinture bi jeex jaamub yàlla bu baax woomu ba mu ñëw ne dama bëgg a yeesal jàkka jee xar kanamu jàkka ji waaye bëgguma cee feeñ ma defalee ko nam ko bëggee ma yeesalaat jàkka ji nam ma ko waxee ma defalee ko noonu ma yëgal mbokk yi nag ne buntu ubbeeku na képp ku bëgg a taxawu jàkka wala mu yeesal ko comme ni ko kenn ci ñun ku baax bëgg lu baax yàlla xiir ko ci lu baax muy def lu baax jaare ko ci man ba noppi ne bu ko kenn xam mbokk yi war nañ koo roy de am na ñu bëgg lu baax ñu ne ci réew ñu bare ma bëgg nag bu jotee sama kàddu gi ku ci bëgg defati ci jàkk wala ci daara alquran xam naa jàkk yu bari wala sëriñu daara yu bari yu yitte woo ku leen jàppale su ñëwee rek jokkook man disponible naa jàppale ko ci bëgg-bëggam boobu ba mu sottee jàmm sama numéro 77 547 72 73 imam Ndiaga Dioum mbokk yi jàkka ji xoolal ni mu mel avant mi ngi noonu ci photo bi mi ngi noonu ci vidéo bi xoolal ci kaw jàkka ji xoolal ni màggetee woon xool leen mbokk yi jàkka ji avant bi nii la meloon xool leen après xoolal photo bi xoolal vidéo bi kon yeesalaat nañ jàkka ji mbokk yi li yiw wu bari la kon ñu ngi ci wooy jaamu yàlla yëpp ku amati yéene wala def lu baax ci jàkka wala daara alquran tàllal nañ la solo suñu loxo ànd ceeg yow sa mbokku imam Ndiaga Dioum taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bi